nga juddu ñu tuddee Falilu doy na tegtal sanaanaan tuufa xarajtu yawma sabti thamini ashar li xidmatil muxtaar fi shahru shabar. Mbacke Bari day bis béréb boo xam ne day béréb boo am wàccuwaay ndax béréb la boo xam ne sëriñ bi dafa waaje liggéey bu rëy bi nga xam ne tey ci pay gu rëy gi ak ngëneel yi ci wàccaay woowee la amee woon mu di Mbacke Bari nekk béréb boo xam ne nag benn taalibe bu nekk war na ko bàyyi xel ndax lu tax mooy Serigne Touba li mu sañ ci ay dëkk yooyu boppam lu néew la ndax boo nee Daaru Salaam ne Touba yooyu dëkk la yoo xam ne boo demee ci xasidaam googu tudd Duhaawul Kabir day wax ne yàllaa ko jox ndigal ci mu sanc ko waaye sanc ko la ngir jaamu yàlla ndax dëkk la boo xam ne boroomam moo ko tànnal mu ne cosaan yi taxuloon nag mu sanc ko lu mel ni leneen sàmm wala yaxantu wala naa waaye li taxoon mu sanc ko mooy jaamu yàlla bi mu fi nekkee juróom-ñaari at nag ci la jot ndigal war a génn dëkk bii di Tuubal Maxruusa dem nag ca suuf ya nga xam ne ay maamam sancoon nañ ko bu yàgg te moo di Jolof béréb ba ñuy wax Mbacke Bari muy béréb boo xam ne aw kori la fa sëriñ bi dem muy suwaalu bay sos atum 1722 xam ngeen ne juróomi weer manqué ay fan la fa def ndigal li jot mu war a dem ci tukkeem bi ba mu fa ñëwee day mel ni benn yoon la fa jóge waat ñëw Touba wala ñëw Mbacke mooy bi muy jaal si sëriñ Mbusoobe bi mu génnee àdduna foofee nag la sax di fa def ay xalawaat nag ay daawaat di waajal nag liggéey bu rëy bi nga xam ne mi ngi ko doon waaj sëriñ bi leeral na boppam wax ne dafay fekk sëriñ si fekk fi ceddo yi ak nasaraan bi ca misaal ma sax ci ni mu ci doon waxtaan Cheikh Abdoul Karim Touré wax na ko ne ceddo yi wala tubaab yi bañ ko lool ñenn ci sëriñ si bañ ko lool ba mujj nee na ay gaalam wala ay jibaam fees dell ak bataaxal yi nasaraan bi waaye moom muy xaar ndigal lu bàyyi ko ci borom bi subhaanahu wa taala foofa it li tax ñu bari bar koo bàyyi xel ba muy dem Mbacke Bari moom sëriñ bi xam na ne mi ngi xaar ab natt bu war a ñëw ci kawam te jëmmi liggéey bi bu amutoon njariñ yi fi feeñ du feeñ ndax ana lam adhab illa li xidmatin xumtu biha wa silaaxuha fi hasa safar faqat damay jóg dem ci liggéey boo xam ne yéwénug liggéey bi moom mënul am li ci wut bëgg ko mënta am lu mooy jëmmi liggéey bi am kon liggéey bi moo waral xéewal gi kon bu liggéey bi amutoon xéewal gi doom foofee nag li ci gën a yéeme mooy day béréb boo xam ne day bérébu assurance boo xam ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daf ko indil sécuriser ko ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam fekk na ko fa feeñul ko boppam ci ajjuma ji nga xam ne moo sës ca gaaw ba muy demee di juróom-ñeenti fan yi ci weeru ut war a doon fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru safar yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko fekkal boppam na ko imshi wala taxshal gharar mën ngaa wàcc nag te ñëw dem te bu ragal nag benn lor mu daal di sant yàlla nag sëñ Mouhamadou Lamine Diop Adaga ni andi na ko xamitu man yaxsimuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinnin wa bashar waaye ci biir xasida gi da ciy wax bay du daw yaram yaa rabbi kulli wala tuxjil nii dunya wa uxra wa tajawaz anni kon yàlla nag ma nekkal ci lépp nag te it bul ma gàcceel ndax engagement la bu rëy boo xam ne sëriñ bi daf ko engagé foofu ca Mbacke Bari muy foo xam ne fa la sëriñ bi tàggatoo bàyyee njabootam dénk ko borom bi subhaanahu wa taala bàyyee daara ji ak liggéey bi Cheikh Ibrahim waaye mu doon lu yéeme loo xam ne lu daw yaram loo xam ne amatul benn béréb bu mën a nekkati tàggoog njaboot gi bàyyi leen fi wax ne xusuur yi xallat wala ahlu anni tafaaraxat li maddaxi ladi anhul madihu qasiru sama kër yi gent na sama njaboot gi tàggoo na ma ak ñoom li ma ko yóbbi mooy kuy liggéey Rasulullah foofee ba mu fa jógee di demit ñu bari dañoo jàppoon ne kun jàpp la waaye li ñuy wax yombal lu jafe mooy sëñ bi dañuy wax assiru mahal abrari waaye dafa wax ne dal alladi
qad zannani asira ghayru lasi yu yassirul asira ki ma jàppee kun jàpp nag mooy koo xam ne dafa umpale ndax man maay ki nga xam ne dama jóg ngir yombal lu jafe moo tax kon bu Mbacke Bari amuloon rek béréb bi ci des yëpp du am kon Mbacke Bari mooy asas bi mooy fondement bi. boobu mbooloo mi macha allah bari gi egg na ci bu ñuy séddale reer waxtu timis lañuy tàmbali bay julli fajar sëñ bi woon loolu lépp ginnaaw dëgmal nag boromam subhanahu wa taala ngir liggéeyal ko kon day mel ni béréb la boo xam ne war nañ ko gën a bàyyi xel bu baax a baax ci di ko dundal ci waxtu saa yu ñëwatee ñu ne bisu fukki fan ci weeru ut ñëw na ci la Serigne Touba génnoon laxasaayu wax ne ko ku ma jarte nag kenn ku dul liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man maay ki jóg ngir liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy béréb boo xam ne it béréb la bu yéeme ndax béréb la bu yéeme mooy mag ñu baax ñu baree bari ci biir yoonu murit jaayante ji woon nañ fa fekk fa Serigne Touba kon tey jii day mel ni ñi jaayanteeg Serigne Touba yàlla may leen tawfeex ñu jaayanteeg Serigne Touba kenn ku nekk war na topp sa trois ci wax ne man day Mbacke Bari la sama maam jaayante woon ak Cheikhul Khadim yonent bi alayhi salaatu wa salaam jox ko ndigalul mu gañaayu benn murit bu nekk gis tey kenn bi ni génne gaala bi foofee ca Mbacke Bari mu teg ko yenn yu ñu awale ko ca ginnaaw mu takkalu naaru góor woowu tudd awnullahi loolu day misaal ñu teg ca mbalaanum sooy dégal yi maanaam dégal yi dafa weex tal moom Cheikhul Khadim mel ni xaalis mu daal di gañaayoom gu dëgër googu wane ne demul lu may wuti loo xam ne mënut a am te liggéey bi amul béréb boobee moo di Mbacke Bari kon béréb boo xam ne tey jii dafa bokk ci patrimoine yoon wi murit bu nekk war ko bàyyi xel maanaam benn murit bu ne sax dafa war a toog ba yàgg nga ne tey jii kat ajjuma la tey jii bi sàngam la maa ngi dem Mbacke Bari siyaare ji ko mooy bis bi Sëñ Touba bàyyi ko woon béréb bi Sëñ Touba bàyyi ko woon dem liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon taalibe yëpp nañ ko waajal te bàyyi ko xel te fas yéene ko dundal te bàyyi ko xel ci béréb bi du màggal gi rek 10 août waaye waxtu wu ne dañoo war a boole Mbacke Bari ci programme boobu di ko bàyyi xel bu màggal gi ñëwee ñu waajal ko wax ne fii la sëñ bi déparé feneen fu ñu mën a jaar ñu jaar fa fu ñu mën a dugg ñu dugg fa ndax trois su Sëñ Touba moom trace bi nga xam ne fi la jaar mënee su ko jeexal ba adduna di tukki waaye dafa am ndaw ñu war a ñëw toll ci jamono toll ci ay gëstukat te umpale ko bu baax a baax damay wax ne dañoo tëb waxtu wu ne dañuy tëb li gën a jege wuti li gën a kawe te li gën a jege moo yanu li gën a kawe ndax mënoo tudd jeewal te tuddoo Mbacke Bari mënoo tudd ñaari rakkay Ndar te tuddoo Mbacke Bari mënoo tudd julli géej gi te tuddoo Mbacke Bari jëmmi Mbacke Bari mooy asas bi fa la yëf yi déparé fa la sëñ bi jógee ba tale fa njabootam bàyyi ko fa ñu bàyyi tool ya ba jàpp ne góob jot na wala ñu war a déqi ceddo yi sàmm ko lépp def la xew ñu jël njaboot gi sëf lii ci ay loo bagage yi lii ay loo li ñu sëf ko ci ay mbaam ak ay fas ñu taal kër ga dur ca Mbacke Bari sëñ bi gëstuwul xam ne lépp lu ko mooy maam Thierno mi fi batale woon waaye xam nga ne gisul njabootam gisul daraam li mu fi bàyyi loolu am googu tumuranke benn murit bu nekk war nay xalaat loolu di ko barkeelu waaye ñëw fa nag ngir wàccug Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci imchi ku bëgg assuré am sécurité loolu daf laa war murit bu nekk fi gën a jege te nga man ko dee fa teg sa tànk ndax Cheikhul Khadim tegoon na fa tàngam te du am benn béréb booy teg sa tànk ci béréb boobee te mag boo fu fa woon ca kanam Serigne Touba wala Serigne Touba tegoon fa tànkam baa ñu jàng fa alxuraan baa ñu jàng fa xasiida baa ñu sikar fa te mboolem daxawaat yi fi Serigne Touba ñaan yàlla yëpp da koo nangu kon noo ngi la ci bàyyi xel incha allah. xarajtu yawma sabti thamini ashar li xidmatil muxtaar fi shahru shabar. ndaje gi ñu tuddee Falilu doy na tegtal samaana am tur wi xam le na boo di mbir ma. nga juddu ñu tuddee Falilu doy na tegtal samaana am tur wi